mbokk yeeg soppe ñuy topp ci BNTV Sénégal cant ak ngërëm ñeel na leen ñu nekk di seen émission bu mag bi ngeen taamu kon nag di ci ànd ak ñun ñu ci jël gaal wala ñu ci jël ay oto wala boog saxaar si xam naa sax Thiès lañ ko yemale léegi wala ñuy wàccaat jël dugg kon dem ba Touba di ci ziar nag baax a baax nag kilifa yi ñuy teewlu saa su nekk ci seen bii nag di BNTV Sénégal diñ ci dolli ay xéewal kon seen émission sama dëkk kon ñu ngi fii ci Ngalik Xuma nag mi ngi bokk kon nag ci région bu Thiès département Tivaouane xam naa bu ñu demee ba ci kanam rek suñu gan gi ñu fekk si fii nag muy Abdoulaye Sarré nga xam ne nag moom tamit nag di doomu dëkk bi waaw moo waral nag bu ñëwee ci dëkk bi nga xam ne di fi defee émission sama dëkk faaw ñu jël kenn ci wala ñenn ci doomu dëkk bi ak gan yi ñëw si dëkk bi su ko defee rek ñu daal di waxtaanee dëkk bi nga xam te ne mooy dëkk bu tedd bi di Ngalik Xuma sëriñ Abdoulaye maa ngi lay nuyu di la ziar bàyyi la nga nuyoog soppe yi seetaan émission sama dëkk ci BNTV Sénégal. salaamaaleykum wa rahmatulah taalaa wa barakaatu ñoo ngi nuyu waa BNTV di leen remercier di leen jaajëfal tey ñu ngi fii ci Ngalik Xuma bokk ci région de Thiès département Tivaouane arrondissement Mérina Dakhar bokk ci commune bu Pekes tey mooy. commune bu Pekes la bokk commune bu Pekes la bokk waaw tey nag mooy gàmmu Ngalik Xuma bi nga xam ne chaque année dañ ko amal gëjëloon nañ ko amal nag ndax Covid 19 bi fi jaar. waaw moo tax waaye gàmm gi nag tax nag ñun tamit ñu déplacé wu ñëw fii ci dëkk bu tedd bi war cee ñu jël ci xéewal yi ba tax na rek ñu daal di ne kon dañ fi daal di amalaale kon benn yoon rek émission sama dëkk nag di war a wax nag muy baaxu dëkk bi ak jafe-jafe yi nga xam te ni dëkk bi ñu ngi koy jànkoonte te bëgg ñu génne leen ci boo ñu doon wax dëkk bi ku ko sanc wala bokk jamono ji ku jiite dëkk bi kan lay doon. dëkk bi nag dëkku taarix la dëkk bu yàgg la. dëkk bi ki ko sanc moo ngi nekk Magana Birane Xuma ak ñaaki Maabo Sare mi ngi àndoon ak ñaaki Maabo Sare àndoon ak Bakar Gajaga ànd ak Manga Jigal ak Arwan Taal ak Mori Fall waaw yaakaar naa ni dëkk bi dëkk bu yàgg la biñ ko sanceeg léegi def na juróom benn téeméeri at dëkk bi di Ngalik fii nga gis léegi fii ñu dugg noonu mooy foofu la Magana Birane Xuma tëdd waaw mel dama for sax xawma sànq ci suñu yaay yi doon wax sànq mel ni benn góor a ngi leen li expliqué ne maam Alaaji Malick ak ku tedd ki yaakaar naa mas nañ fi suñu yaakaar yi nga xam ne mooy Cheikhul Khadim ak Alaaji Malick si Alaaji Malick dëkkam baa ngi nii di Njarne moo tase fii ak Serigne Touba ñu ngi fii rek xam naa ni bu fekkee temps bi may nañu ko tamit nga dem nga jël ko foofu la jullee tisbaar jullee fa tàkkusaan fa lañ tase ñu gis benn leer ci lañ dox ba ñëw fii kii ni ko tànk yaa ngi nii kii ni ko bopp baa ngi nii ñoom ñaar ñoo ko feeñal ñoo feeñal bërëb bi mais bërëb bi dafa réeroon ndax ñun ba léegi suñu maam sax muy ñaaki Maabo Sare xamuñu fan lañ ko denc waaw fii mooy Ngalik ñoom daal ñoo leen génneel xéwal gi fii ñoo ñu génneel xéwal gi fii waaw ki fi tëdd nii borom dëkk bi nag mi ngi tudd Basiru Xuma El Hadji Basiru Xuma mooy chef de village de Ngalik waaw moom mën nañ caa jël xanaa de bu fekkee xaj na si digg ci temps bi wala kan lañ koy wala ñu bàyyi rek nga daal di koy waxal li nga xam te ni comme ci nga bokk nga mën ñoo wax kon rek comme ñëw nga ci taarixu dëkk bi ñëw ci ñu tedd ñoo xam ne ñoo fi ñëw daal leen wan nag xéwal gi ba tax tey ku nekk di jóge fu ne di nërëm yi ñëw ngir am ci xéwal yi kon rek dañuy daal di waxaat ci dëkk bi buñ doon wax yéen yan jafe-jafe ngeen di dund fii yan jafe-jafe lay doon. waaw jafe-jafe yi ñu dund fii yaakaar naa ne yow gis nga ko mooy tali bi dama la koy waxaat tali bi Ngaay Mexe ba Pekes ba Cilmax Pekes ba Ngalik mooy suñu jafe-jafe. ñu ngi parce que gis naa gàttal bi moom mais gars yi sax ñi may doon indi ñi naan yàgg na trop. def na 3 ans ba léegi ñu ngi koy defar ñu ngi ci nag mais dafa yàgg ñu ngi ñaan te dëkk bi dëkk bu mag la waaw dëkk bi dëkk bu mag la kon ñu ngi leen di ñaan ñu dimbali ñu ci yoon wi ñu ngi ñaan loolu le président Macky Sall mu jàppale ñu nu mu gën a gaawee mu defaral ñu yoon wi loolu la ñuy sax parce que dëkk bi dëkk bu mag la ay kilifa ñoo fi dëkk ñu bëgg seen bopp ñoo fi dëkk ay liggéeykat ñoo fi dëkk waaw ñoo xam ne jaamu yàlla rek di ay taalibe Serigne Touba ak ay taalibe maam Alaaji Malick ñoo dëkk fii ci dëkk bi. parce que gàmm gi yaakaar naa bañ naa ko sànq bu ma liiree carte invité d'honneur bi ñu suñu kilifa gi jox ñu ngi ci def gàmm soppee nabi. waaw kon yaakaar naa soppee nabi moom sopp nabi kon. ëmb na lépp waaw ëmb na lépp. mooy baax ñëpp a ngi ci biir. mooy képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah yaa ngi ci biir amul xaaj amul seen képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah rek yaa ngi ci biir waaw. ñu gis tamit lu ci mel ni poste de santé bi jël sànq noonu ñu ngi war a dem kon jëli kii di soxna si di madame Dieng yaakaar naa moom la ñu war a jël waaye jël nañ nag ci waa Croix-Rouge ñu nekk ci toppatoo malade yeeg yooyu laata nag dugg ñu ci biir ngir gis soxna si waaye rek dañoo njëkkee foofu jël suñu mbokk yi nga xam te ni ñoom ñooy toppatoo way tawat yi ñu gis rek hôpital bi tamit
xaw na yaatuwaay tamit nag mel ni laaj na ay tuuti toppatoowaat jëm ci wàllu surtout ambulance. waaw laaj na toppatoo liñ gën a soxla mooy ay ambulance bu bees tàq ak ay médicaments parce que boo amee oto te amoo yoon yow gis nga yoon wi boo fi indee sa oto ñu fi indi ay oto gis nga ko presque boo ñëwee say pare-choc ak say organes yëpp yàqu gis nga ko yow boo ñëwee da ngay poussière ba yàqu. kay convoi bi ma duggoon moom benn oto sama ñu xaw a tee ci yoon wi. doy na waar waaw yàgg na fa lool bi ñuy ñëwaat ba encore ba ci bunt bi ñu ngi fekk benn biis waaw te biis moom bu paanee ñun yëpp bëri nañ ci digg àll bi waaw tali bi xonk cur ni nga ko waxee rek kon ñuy ñaanat état bi ñuy bàyyi xel baax a baax dëkk yu tedd yi nga xam te ne lii ñu ngi ci biir Sénégal nag te xaw a dugg ci biir waaye nag ay xéwal képp ci nekk mun naa ne sax boo xoolee njariñu réew mi li koy gën a taxawal di ko gën a yëkkati boog ñoom bokk na ci muy dëkk yi nga xam te ne ñu ngi ci biir ndax ay kilifa yu tedd ñoo fi nekk ñoo samp réew mi ba mu toll fi mu toll kon état rek bu ñuy politique moom du ne baax na mbaa bon ndax am loo gis fu baax rek am na safaan foo gis safaan it am na baax waaye rek bu ñuy politique rek li ñu war a warloog askan wi bu ñu ñëwee ba wax leen ko nañ ci jéem a xar seen tànk tubéy rek def ko ndax ni ma gisee télé bi moom ba pax yi commencé waat yàgg na te raara la waaw loolu moom gars yi ñu ngi koy joytu baax a baax di ko sakku nag suñu njiitum réew di président Macky Sall ak ñi mu àndal ci wàllu liggéey boobu su ko defee rek ñu yaatal liggéey bi dugal ko ci dëkk bi di Ngalik Xuma kon xanaa rek damay bàyyi nga daal di dugg si biir rek kon ñu daal di ziare kon barab bi su ko defee rek doo yëkkatee foofu jotaay bi bismillah kon nag Xaadim Bamba dafa daw sama caméraman Massamba Ba moom daa dem beneen côté ba moo tax ma jëlal ko caméra bi ñëw jëlal ko ñoom Xaadim Xuma nga xam ne nag ñoom it ak ñoom Abdoulaye Xuma Xaadim suñu xarit moom xam naa ne ñaanal sëñ Moustapha tamit sëñ sëñ Moustapha Xuma mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Abdourahmane Xuma yal na yàlla yokk ay leeram ak ay rakam sëñ Jili Xuma ak sëriñ Xuma léegi damay bëgg nga téye micro bi di waxaale ñu dugg ci dem ba ci barab ba incha allah eggale fa jotaay bi waaw ñu ngi ñaanal bu baax sëñ Moustapha Xuma yàlla yàggal ko fi tam ànd ak wér ak rakkam sëñ Jili Xuma ak Baye Serigne bi nga xam ne Baye Serigne Xuma suñu xarit la waaw kon yaa ngi gis ni fi nga xam ñu ngi nii fi nga xam ne mooy ci rand gi waaw yaa ngi gis mbaar mi la ñuy wax mbaar mi moo tudd Mbaafaar waaw gis nga ko rand gi moo nekk nii yéen a ngi gis rand gi nii gars yi ñu ngi toog di ko ziar gis nga rand gi nii fii nga xam ne fii la aluminium bi nekk nii fii la Magana Birane Xuma tëdd Magana Birane Xuma foofu la tëdd waaw fii mi ngi nii ñu ngi ko toog di ko ziar fii la ku tedd ki tëdd mooy Magana Birane Xuma fii la tëdd rand gaa ngi nii mbaar maa ngi nii waaw fii nag yaakaar naa ni yu baax rek a fi nekk ñoo ngi wax képp ku ko mën waaw ak ku ko mën loo nga agsi fi boo fi duggee boo fi ñaanee sa soxla de boo ko ñaanee ren jii balaa déwén na di nga ko am waaw fii ci rand gi kon nag ñu egg ci hôpital bi ñu jël madame Dieng. donc ñu ngi toog ak madame Dieng nga xam ne moo jiite poste de santé bi nekk fii ci Ngalik Xuma ñu daal di koy bàyyi mu daal di daloo ak BNTV Sénégal seen émission sama dëkk madame Dieng ñu ngi lay nuyu di la ziar. salaamaaleykum waa BNTV maa ngi leen di nuyu di leen ziare di leen jaajëfal bala ma commencé dara damay sant ñi nga xamante ni ñooy waa Ngalik Xuma di nuyu ki nga xam ne mooy borom dëkk imam chef de village ak kilifa yi fi nekk yëpp xamante ne ni ñoo organiser édition bi nga xam ne mooy gàmmu Ngalik Xuma di jaajëfal ñëpp nag di ziare ñëpp yéen tam di leen jaajëfal ci taxawaay bi ngeen def aussi di nuyu aussi sama collègue yi nga xamante ne nii mooy sama sage-femme mademoiselle Samoura di Fally di nuyu aussi ki nga xamante ne nii c'est Ousmane Gueye l'ex-lycée de Ngalik Xuma ki moom yaakaar naa Ngalik yëpp xam na ko di ko jaajëfal ndax mën naa ni c'est le coordonnateur de cette activité parce que man maa ngi fi doog a dal waaye lépp tey bu sottee rek yàlla ak moom la ak ki nga xam ne mooy tonton Sané lycée de Xawlu ñoom ñëpp ak yeneen collègues yi ñu ngi ci yeneen saal yi ñoo fi daje tey pour organiser li nga xamante ni mooy consultation gratuite bii ñu mën a def ci gàmmu Ngalik Xuma bi di nuyu ñëpp nag di leen jaajëfal. waaw c'est vrai loolu boo ko waxee moom dinaa la ci mën a tontu ci ay fànn yu bari dëgg la faj moom ku nekk xam na ne dafa metti mais tamit yow mi nekk di faj rek yow yaay mën a xam nan ngay mën a coordonner ak maladie naka nag ku feebar ñëw hôpital moom dina ñëwee nu ne comportement bu ne waaye nag santé ku ne xam na lu ci ne ndax yaatu na daanaka yenn difficulté yu bari yi mën nañ ni peut-être xëy na amuñu ko au moins au niveau de la communication
bu dul loolu sur les moyens yoo xamante ne nii ay moyens transport la pour ñu génn ci yu bëri ci àll bi def suñu yenn activités yooyu mais sinon moom wax dëgg fa yàlla on a une très bonne collaboration avec la population de Ngalik aussi l'entourage aussi yoon bi moom laa wax affaire transport loolu moom mooy suñu difficulté parce que ñun ñu ngi servir au niveau du district de Mékhé te boo seetee Mékhé ba fii lépp ñun lu ñuy utiliser fii c'est au niveau de Mékhé te ñun ci yoon bi la ñuy jaar dem médicament yeeg matériel yeeg yëpp fa lañ koy wuti kon donc ñun bu ñu amul yoon bu baax rek jafe-jafe dem ak ñëw dinañu lii ñuy solliciter tamit au niveau de l'État mu ñëw jàppale ñu ci ay matériel ci ay moyens de transport yoo xamante ni dina yomb pour suñu dem ak ñëw pour suñu faj daal mën a yomb waaw. mais ambulance yi lay jox moom mucc na ay wala yéen a ngi ciy soxandi. waaw ambulance bi moom mën naa ni mën nañ ciy sookandi ñu ngi ciy sookandi waaye nag état ñu ngi koy tàllal loxo buñ mënee am bu bees tam moo ñu gënal waaye nag bi ñu am moom ñu ngi ciy sookandi waaye nag ñu ngi koy tàllal loxo ñu am bu bees nga xam ne suñu activité yëpp dina mën a yomb pour suñu liggéey mën a tam yomb au niveau de la population. waa dëkk bi moom li ma la ñaaxaat mooy toujours maa ngi leen di solliciter di leen tàllal loxo di ko tàllal autorités yi ne ci dëkk bi yëpp pour que hôpital bi mën a am bon développement parce que tam boo gisee ay jigéen ñun ay jigéen lañ góor laa remplacer fekk fi jigéen ñu doon ñaari jigéen kon donc jigéen fu mu nekk te au niveau boo ñëwee ci hôpital bi à cet statut nga ñëwaat fi tey di nga xam ne jigéen ñi am na luñ fi def donc te loolu seen dooley bopp kese lañ ko demee donc may ñaan képp ki nga xamante ni nii mën nañu dimbali ci hôpital bi pour le bon fonctionnement ak li nga xamante ni nii mooy ci ay médicaments muy ci ay locaux yoo xamante ni ay équipement ak au niveau aussi des transports toujours damay wax transport ñun loolu mooy suñu problème parce que boo ko amul doo am accès yi nga xamante ni moom ngay dem ci sa yenn village yi nga xam ne moom ngay ñoo la environné pour nga mën leen a dem faji parce que saa ngay génn dem ci àll bi di leen faj doo mën a dem boo amul lu la génnee yenn médicaments yi aussi boo ko amul AC tam doo ko mën loolu yëpp maa ngi koy solliciter ci population de Ngalik di leen ko ñaan pour ñu ñëw jàppale ñu parce que hôpital bi ñun ñëpp ay jigéen lañ hôpital bi ñun ñëpp ay jigéen lañ mais nag ay jàmbaar lañ di féliciter sama personnel parce que am naa fi dépositaire bu naan Dior Koundou madame Saré il y a aussi la matrone ASC ñaan Mati Xuma ñoom tam ñun ñoo fi nekk la sage-femme et l'ICP sinon les techniciens de surface waaw Ngalik Xuma moom li ma fi gën a neex mooy maanaam ñoom ñu social lañ ñu yaatu lañ tamit ñu bëgg nit lañ wax dëgg fa yàlla dama leen di sant di leen gërëm rek ndaxte Ngalik tam moom fu nekk dem naa fa wër naa Casamance dem Nioro ba ñoo teeg si Ngalik mais li ma gis Ngalik gisaguma ko fenn wax dëgg dalal nañ ma yaatul nañ ma comme niñ ko defee woon ki fi jóge dama leen di sant nag di leen gërëm rek laa leen wax parce que tout le temps lu ma leen sollicité lu ñu mën ak lu ñu mënul ñu ngi koy def même bu ñu deful lépp it ñu ngi def liñ man ma leen di ñaan nag loolu yëpp ñu yokk ko di gërëm sëriñ yi borom dëkk bi di sëñ Tafa ak sëñ Baye Aliou Kouma ak Baye Ibrahima ndeysaan yal na ko yàlla yërëm ku ci jàppoon la Baye Modou Sare ñoom Baye Mor ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm ñoom maa Sare ku ci nekk boo yëgee sa problème ci hôpital bi yaa ngi ma ciy taxaw di leen jaajëfal bu baax a baax. waaw ci jafe-jafe lu ma metti rek li ma wax au niveau ci suñu liggéey lay doon parce que li ma gën a metti mooy su ma amee problème évacuation des urgences damay am lu ma metti parce que aw ma oto bu yóbbu samay malade de Ngalik à Mékhé toujours on a des problèmes sur la sage-femme bi que moi parce que am na cas boo xamante moom ma gën a choqué parce que li choqué sa ambulance bi au niveau de réflexion mooy dama am benn malade STA muy koo xamante ne nii ku STA bi daaneel la ñu am difficulté de transport ba seen waa kër ñoo ko yóbbu mais finalement on l'a perdu donc loolu dina doon loo xam ne dañuy metti ndax santé boo amee yenn décès yi dalay leer na yi lii bu dara taxawoon kon à temps évacuation bi dinañu ci jàppale man sama problème mooy buñ ma indilee oto bu baax ñu indil ma matériel bu baax yaakaar naa Ngalik Xuma dina yegg feneen parce que gis naa dëkk bi bëgg nañ seen bopp bëgg nañ li ñuy def te mën nañ tam li ñuy def kon donc ñun ñi nga xam ne ñun la fi état teg ñun tamit waccuñu suñuy bopp parce que bu ñëwee toog fii c'est pour jàppale leen te ku ñu fi tegit wóolu nañu teg ñu fi kon donc ñu ne jàppale leen ba seen bëgg-bëgg ñoom tam ñu am ko ñun tam leen bëgg man fi may tàllal sama loxo rek population bi laa njëkk a tàllal bala may dem état ndax man leer na ma population ma leen tàllalee ni may leen ma ambulance dinañ ñu ko may
kon nag l'ICP et la sage-femme et tout le personnel du poste de santé de Ngalich on demande les bonnes volontés de la population de Ngalich ñu dimbali ñu ci oto bu baax pour les évacuations loolu rek moo ma ci metti ci sama liggéey sinon su budul loolu moom la collaboration on peut passer avec la population incha allah jërëjëf